bismillah mën nañ ko andil bismillah kon gis nga ñi ngi delluwaat travaux forcés ci 3e ñetteelu yoon bi waaye gis ngeen لقد انتشر الخبر nee na dëkk bi yëpp xibaar yi tasaaru na fi يعلم أن يوزرسيف قاوم يوزرسيف ولم يسمح لنفسه Yuzarsif ba tey nanguut a wor قال إنه تم إرساله nee na إلى daf koo السجن indi ci kaso بسبب bi لأوامر ngir topp سيده ndigalu jabaram ولم يقل ما هي الأوامر. إذا هذا هو kon loolu kay moo dugal Yuzarsif ci kaso bi discussion yi nag ñi ngi werante moom lu ko tax indi parce que moom ba tey bëggu leen woon a wax moom Yuzarsif li tax mu ñëw ci kaso bi أحسن صنعا هذا nee na xale bu wekk fegoo ngi nii لا أدري لماذا يزيد lan moo tax man daal li ma jaaxal mooy lu tax sama xol jokk ci moom rek سمعت عدة أخبار man daal dégg naa ay xibaar yu wax ni إنه موضع اهتمام الكثير ñu bari dañ koy tiwoo woon ci soxna yi ولكنه لم يخطر waaye faalewu leen ñoom jigéen ñi bàyyiwu ci kenn xel kon yal na la yàlla yi aar yow Yuzarsif yàlla yi jërë ngeen jëf sant naa leen gërëm naa leen nee na yàlla ji nga xam ne daa soxla ku ko dimbali moom waaye yàlla ji mënta aar kenn waaye waa ji jum na de ndeysaan waaye feeñalu ko nag toujours ndeysaan ndax naxante ndànk rek xam na nit tôt ou tard dina gisanteeg waa ji ba fexe ba dindi xalaat yooyu muy wax naan yàlla yi aar te waxul yàlla liggéey ba jeex na dellusi nañu nag donc léegi kon ñi ci kaso bi ñoom ñi ngi werante ñi ngi commencé discuter nag lii lan moo indi Youssouf ci kaso bi léegi nag xam nañ ni lañ jot ci ay xibaar mooy fi mu nekk nii moom jigéen ja nga xam ni daal mooy soxna si Potifar muy Zulayxa moo bëggoon Youssouf def ak moom nu dul noona mu bañ ala kulli xaal kon léegi prisonniers yi nga xam ne sax xamuñu xew ci àdduna bi ñoom dañ leen tudd almansiyin ñi nga xam dañ leen a fàtte ñoom xam nañ léegi lan moo tax Youssouf wala Yuzarsif ñëw ci kaso bi. إن آمون ليس على علم آمون daal yëgul ci li yëgul li muy def ذا لا يدري أن الكهنة يسوقون غصبا li tax mooy li ma gën a jaaxal mooy xanaa Amun yi yëgul ni jigéen maanaam labbe yi dañuy këf jigéen doomu jàmbur yi Amun dafa soxla jabar ne ko waaw lan moo tax nga yow loolu tax na nga dugg kaso دخلت بيت زوجات آمون من أجل nee na dama doon xeetli sama doom parce que dañoo jëloon sama doom labbe yi ñoo ko jëloon ma koy xeetli gars yi jàpp ma tëj ma daal may indi fii gis nga tooñ gi ñu ko tooñ ba tax ñoo indi ko fii kooku looloo ko fi indi cay ay at a ngi nii bari lool ma nekk ci kaso bi ca xaw ma sama doom yi fu mu mujj allahu sama soxna ak sama doom lañ jëloon xaw ma ci ñoom ci luñ nekk ba léegi nee na ko amaana yàlla dana leen dimbali seen mbir dana soppeeku na sa xel dal na nga war a xam ni daal adduna moo xam mu neex wala mu naqari daa mel ni benn morceau boo xam ne dañ ko xotti rek adduna amul solo mu mujj nekk lu set wecc ginnaaw biñ ko nettoyé kon bàkkaar yi yooyu nga defoon daal da ngay fexe ba defaraatul sa bopp lépp loo kii yoon nga dabaatal sa bokk ci mbaax adduna yi li nga xam ne ay natt loo da ngeen fexe ba jàppe ko la nga xam ni lu fiy jaar di rëcc rek la waaye ngeen xam ni nit ñi tamit li baaxal seen jikko di ko defar mooy ëpp solo ci nekk ci jikko yoo xam ni jikkoy ñaaw la ci kaso bi ñu bëri yi nga xam ni seen yitte mooy jéem a génn kaso bi waaye doomu aadama day bépp bu dawee lépp loo xam ne lu bon la loolu dana ko dimbali ci àdduna waaye àdduna yi ku nekk di nga naan sa kaas te mooy sa kaasu dee baa ngeen xam ne suñ jëmm yi dañ ko liggéeyoon ci suuf dund gi faaw mu jeex mbokk yi yaram yi dana rab ku ci nekk ca it mën ngaa bañ a dab say mébét li nga doon bëgg lépp loo xam ne dafa rëyoon faaw mu ndaw bépp ko buur boo gis dana dem ba am bàmmeel baa xam ngeen ni kaso bi nga nekk ci mu xat lool moo gën mën naa nekk lu yaatu nekk adduna bu yaatu fekk nag ndeysaan li nga jàppe kaso bi mooy jàppe comme kaso ni ko nit ñi jàppe képp koo xam ne àndandoo am na àndandoo bu koy wéttali faw rek mu dem ba wéet yow da ngaa dof yow kii moom noonu la fii kaso la ñun ñu nekk ci bàmmeel ñun li ñu dese rek mooy ñu suul ñu loolu rek moo ñu dese de
yow da ngay sonal sa bopp rek di dugg ci ay jéem a dugal ci xelu nit ñi ay kontaan ak ay mbégte yooyu jeex na yow bul xalaat fii la ñuy dee ñun yéen ñu tëdd ñu déglu leen ma képp koo xam ne ànd naag ji lu muy jaamu kuy jaamu lu métti di néew daal ku koy jaamu rek mooy da nga ànd ak moom ñu suul la rek waaye kuy jaamu ku dund moom xam nga ni àdduna du métti ci yow ndax mën naa la laaj yooyu ngay mbégte moom ngay xam mën naa la koo laaj ban xarit moo la dikkal yow àndandoo bi nga xam ne day dund ca dafa def day nekk ba jamono jeex mooy ki may xool di ma bàyyi xel ci sama jëf yëpp mooy yàlla. Yuzarsif amul àndandoo bu muy jaamu boo xam ni ay xeer la daa tax du dégg du mënul dara cey ok gis ngeen liggéey bi mu tàmbaliwaat ci kaso bi niñ koy dégloo nii wuute nag nañ ko doon dégloo léegi ñëpp ay toog def benn xalqa wër ko muy leeral li nga xam ni mooy jaamu xërim yooyu ñuy jaamu ak yàlla yooyu ñuy jaamu dina wan leen daal booy ànd ak da ngay ànd ak kuy dund lam ci jublu mooy ànd ak yàlla mi nga xam ne hayyun laa yamuut waaye jéem a ànd wala suufeel sa bopp ci kam koo xam ne dafa dee mu ni loolu bàmmeel rek ngeen di mujjee maanaam mooy jaamu xërëm moom ak xeer daanaka amul sens waaye ba tey gis nga Alex Maaw kam yabaloon muy kii dem labbe ba mu yabaloon gisa duñ ko jaaxle nañ nag ci seeni mbir ñoom lu xew gis nga ko gis nga waa ji sànku na gisuñu ko fu nekk wër nañ gisuñu ko place bu nekk wër naa ko waaye gis moom ay jeexit ci moom tuskare ñeel nañu buñ ko jàppee kii moom ni de ñun tuskare ñeel nañu de waaye buñ jàppee kii moom ñun tuskare ñeel nañu waaw ok gis ngeen borom ndigali moom ba mu laala Yusuf ci la ndigali yàqu ba léegi ndeysaan laalaakee gi moom moo ko bàyyeegul Apophis ak Binarus seeni mbir xamatuñ ci dara yokk nañ ci it Timoni nga xam ne demoon na ca gisatuñ ko bu kenn ci ñoom waxee ci ñoom rek li xew rek ameen xawtib danañu rey ñun ñëpp wala mu xañ ñu li nga xam mooy liberté loolu yombul dañoo xam ni doyadal gi ñu doyadal yàlla yi musiba rek la leen indil ñu xam ni kon ñi nga xam ne ñoo jiite mahbad moom duñ nopp ci loolu Apophis moom ak Timoni moom benn jàpp ñu leen wala ñu jàpp leen ca nanguwuñu wax bu ne nangu nañ nag moom kon faaw rek Potifar ak armeem daal di fayu liñ defoon bu ñu leen jàppee bu ñu waxee moom ñun am nañ problème say léegi bu ñàkk yaakaar nag topp leen seen gëstu ba tey su ngeen amee benn information ngeen jox ñu ko na ngeen góorgóorlu nag ci ngeen mën a aar suñ bopp nag ndax ñu préparé dañu xam ni gars yi boo moytu nañu song nag. sooy gis nga léegi fi mu nekk dëkk bi nee na selaw ndaxte ñoom exact xamatuñu lu xew ndaxte kii moo ni gisuñu ko waaye gisuñu ka nga xam ni mooy Binarus ak Apophis waaye mbokk yi gis nga prisonniers yi ñu ngi noonu di nelaw waaye ndax Yuzarsif moom tamit mi ngi nelaw nit ki daa war a fexe ba ay nelaw yu guddoom lu mu gën a néew rek moo gën waaye tamit muy wéttali ko yàlla rawatina ci waxtu yi nga xam ni suñ borom subhaanahu wa taala yonent bi neen day wàcc ci asamaan bii muy asamaan bu njëkk bi ni wax ku may ñaan ma may la ku may sàkku ndimbal ma dimbali la ku may jéggalu ma jéggal la gis ngeen Yusuf ci foofu la nekk nag fi mu nekk nii
ñëpp a ngi nelaw waaye moom mi ngi ci boromam yonent bi nee na heure boobu loo ñaan suñu borom daf koy nangu li ko daggee 3 heures du matin jëm kaw bay lamb fajar ji heure boobu mooy heure bi nga xam ne ci la suñu borom di wàcc ñu koy wax nisfu layl al axiir bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj bu mujj bi heure bi donte da ngay régler sa montre mu yee la 3 heures nga fexe ba 10 minutes nga ñaan yàlla bàkk yàlla kañ ko màggal ko daal di tëddaat baax na soo mënee yeesal sa njàpp tamit jàpp def ay nawaafil tamit baax na ala kulli xaal gis ngeen mbokk yi xool leen kéemtaan googu ngeen di gis Yusuf gis na benn gileem buy daw di romb xool leen bu baax waaye am na waaju ci topp rek waaje ñàkk na yaakaar de yow góor gi loo xewle lan moo tax sa gileem gi daw man ngay xawma ko mënuma koo jàpp dafa daw génn ci caravane bi daal di jaar côté bii caravane gi mooy njëgg gi man sonal na ma daw naa ba sonn ndax kan ngaa nii nga waaw allahu akbar cey noo xamee loolu te yére yi laa ko xàmmee daay nuru yére yi kanaan yi man nekk nag ñoom ay jamono dund naa ci seen biir yow looy def fii baa xam nga ni fii dañ koy tere sens interdit la sama gileem moo daw jaar nii rek rek jógee fi gaawal nee na ko dëkk ba mu dëkk kii fa la bokk bàyyil ma soo mayee daal ma waxtaan ak moom mbokk yi xool leen waa ji Yusuf daf koo xam ne ñoo bokk allahu akbar garaawul waa na fi jógee léegi waxtaan leen ca nga bàyyi ko mu dem yoonam cay wax nga kanaani nga yow fa nga bokk waaw yow yaay kan looy def fii loolu histoire bu yàgg la wax man ndax xam nga kilifa waa dëkk ba xam naa kay Yaaqub lañ koy wax doomu Isxaaq doomu Ibrahim dégg naa ne am na fukki doom ak benn waaw waaye kenn ki dañ koo dagg sànni mooy fukki doom yeeg ñaar dagg nañ kenn ki sànni allahu akbar inni ra'aytu ahada ashara kawkaba ndax xam nga man samay mbir xam nga ndax ci mbiru Yaaqub dara dégg naa dañ koo nattu ci ay jafe-jafe dafa mujj tabax benn kër boo xam ne baytul ahzan lañ ko tudd dëkk fa ndaxte doomam ndax branche boobu nga xam ne génn na ci moom moo tax mu beru foofu lu tax ngay laaj loolu yow cey soo demee ci Kanaan daal ba nga gisee góor googu daal nee ko da ngaa yor benn lettre bu jóge ci moom benn xale boo xam ne dañ koo tëj kaso benn xale bu góor bu ñu tëj kaso daal moo lay laaj nee na ko kooku ñu tëjoon ci kaso nee na lépp bépp tàqali ko bu mu tàqali ko yow mi ngi ci naqar nee na ko ku ñàkk wéttal la ca nga ñaan ñi nga xam ne ñëpp dañoo rëcc ci ay doomam ñu dellusiwaat ci jàmm ak salaam yow ba tey waxuma yaay kan waxal yow la kan baal ma mënuma la ko wax léegi ndaxte loolu aw ma ndigal pour wax ko allahu akbar xoolal ana gileem ga te gileem gi dellusi na léegi nag ragalatu la allahu akbar mbokk yi gis ngeen day yéeme na li nga def ñaata yoon laa ko sàkk mënuma ca jot loolu koy yéemewul bépp mbindeef ci àdduna bi rek dañ koo jox ndigal waaye fañ ko jëmal fañ ko wax jëm fa la jëm kon da ngaa bëgg a wax ni gileem gi daf maa andi fi du tayeef allahu akbar mbokk yi beneen kéemtaan ngoog gileem gi nekk li ko taxoon a rëcc mooy jëm si ci côté Youssouf comme na ñële defoon neel kilifa ga yàlla na ko yàlla wattul andil ko branche am boobu nga xam moo dagg ci moom yàlla na gis doomam jooju ci waxtu yu gën a jege kan lay wax moom lay wax yàlla na yàlla aar leen allahu akbar mbokk yi gileem gi dafa rëcc waa ji ñëw ci côté Youssouf jaar fa ndekete la mu bëggoon mooy ndeysaan daal di dëkk nag Youssouf gisanteeg waa ji waxtaan ak moom yónnee ko lettre bu jëm ci baayam waaye mbokk yi gént ngoog de daa mel ni am na koy gént ci ñaari prisonniers yi gént benn layu bu mu yenu mu am ak lekk picc ya da ca lekk walay ndeysaan
gis ngeen apu bis mi ngi noonu moo gént loolu ay picc yéeg ci kawam mu gàddu mburu ñu koy lekk loolu muy firi yéen nga lu rëy de waaye mbokk yi Yuusuf moom ma ngay jokk rek di wéet ak boromam subhanahu wa taala moom la yàlla wax ni wa daxala maahu sijna fatayaani qaala ahaduhuma inni araani aasiru xamra wa qaala al axaru inni araani axmilu fawqa rasi xubza taakulu tayru minhu nabbina bi tawilih inna la naraaka aw inna naraaka min almuxsinin waaye keneen na ngay gént de Binaarus moom lu mu gént dafa gént di witt ay fruits wala ay raisin di ko nal ndox da ca génn mu koy jox buur bi ndeysaan cay kon dafa gént di nandal buur bi li nga xam ni mooy sàngara te xam ngeen ni raisin yi ci lañ daan nale sàngara moom loolu la gént kon ñaari gént yi wute na ki gént na yanu benn layu picc yi di ci lekk mu am ak lekk ca kaw picc yi di ci lekk kenn ki tamit gént na di nal sàngara di ko jox ki nga xam ne mooy buur bi léegi nag ñaari gént yi lan lay firi loolu la géntoon moom la yàlla nettal kon aaya bi ñuy nga xam ne moo ñu gunge ci saar boobu ci jaar-jaaru tey bi gis ngeen loolu la waaw wa daxala maahu sijna fatayaani ñaari xale yu góor duggoon na ñoo moom kaso ba kenn ki ne ko damaa gént nag di nal sàngara di ko jox buur bi keneen ki ne ko damaa gént yanu ci sama kaw bopp benn layu bu def mburu picc yi di ko lekk léegi nag filuñu gént gi ndax gis nañ ñu koy rafetal nga mbokk yi gént gaa ngi noonu ba tey بيناروس استيقظ بيناروس يول استيقظ بيناروس هل رأيت xanaa حلما؟ da ngaa gént أجل waaw كان حلما عجيبا. gént gu yéeme laa gént لما أنت da يقظ؟ moo tax nga yeewu yow كنت أرى man tamit dama doon gént عندما استيقظت من ba نومي ma yeewoo التفت إليك. laa wëlbati gis la yow tamit إن كنا خارج ñu السجن génnee kaso bii لقصدنا المعبرين da وسحرة da da المعبر danañ nettali gént gi ولكن لا waaye أدري nag xaw ma هل ثمة من يعبر ndax الرؤيا est-ce que am هنا؟ na koy firi gént fii ci dëkk bi cay waa jaa nga de gis ngeen ko allahu akbar affaire bi yoon wi fii rek la mbokk yi yoon wi foofu rek la wéet ak suñu borom rek waaw surtout ci guddi gi Youssouf yaakaar naa war naa mën a firi gént de nañ ko laaj الوقت متأخر الآن. heure bi dafa guddi fi mu nekk nii baal ba suba بالصباح. baal ba suba ñu doog koo laaj ذهب يوزرسيف إلى المعبد léegi غداً. Youssouf bu demee feneen nag daa لقد wóor جعلك دمان من الغد يوم راحة لقاء مجهول السجناء في تنظيف ah السجن. léegi dañoo wax ni suba danañu may pause ñun pour ñu noppal ñun prisonniers ñu laajaale kooku حسنا سوف أنام. waaw loolu baax na nañ bàyyi ba suba ndax te tamit gis nga ñu bàyyi foofu xel am na heure yoo xam kenn du ko seeti nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yàlla daf koo tere bu ñu añee ba pare heure bi nit ñi ses yonent bi yàlla nee na koo kenn du fa visiter nit kazalika tamit bu ñu reeree ba pare ba nit ñi tëdd kooku tamit heure boobu du heure seeti nit waaye tamit bu ñu jëlee fajar ba pare tamit heure boobu tamit du heure bu ñuy seeti nit loolu tamit ñu bàyyi ko xel moo tax bi mu bëggee dem ci Youssouf waa ji ne ko il faut nga bàyyi ba suba ndaxte suba am nañ pause ñun prisonnier nañ noppalu waaw boo delloo ci suratu nuur di nga xool teggin yi nga xam ni suratu nuur jàngale na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lamañ Seydina Omar mu ni woon na ko ñëpp jàngal ko seen njaboot muy suratu nuur لقد حان ndaxte الوقت day لأن changé تظهر programme دعوتك day defar وتصدع kër بما تؤمر nee nag léegi nag لقد wéyalal liñ la الآن مكلفا digaloon بأمر ci من waaraate gi الله تعالى ndigal li jóge ci أن yàlla تحمل على waaraateel كاهلك هداية السجناء da ngaa وأهل war a nag مصر jubal ñi nga xam ne ñooy إلى prisonnier عبادة bi واحد. jumaleen ci yàlla وإن ci mbiri الله kenn سبحانه وتعالى yàlla mi nga xam ni ناصرك moo kawe ومعينك في هذا الأمر. noo lay dimbali ci liggéey boobu allahu akbar cay kooku la loolu la ñuy wax mbokk yi
loolu la ñuy tuddee ilham وكذلك يجتبيك bàyyaa nga wax ak moom ndeke noonu la yàlla sa borom di tànne ويعلمك من تأويل dana la الأحلام xamal la nga xam ne mooy firi gént ويتم نعمته mu عليك mu matal ay xéewalam ci yow ak ci njabootu Yaqub كما yëpp أتمها على أبويك comme ni mu ko matale woon sa baay te jiitu woon say maam Ibrahim Ishaq إن ربك عليم te borom day ku xam la te ku xereñ la cey allahu akbar mbokk yi wax yu yaa ngi noonu di wàcc ci moom nag moom Yusuf malaaka bi dégg ngeen li mu ko wax nee na ko jot na nag nga fasda bi ma tu'mar daawa bi nag mën nga koo daal di tasaare yàlla jox na la nga war a gindi ñi nga xam ni mooy prisonniers yi nga tàmbalee liggéey bi foofu waaye it bàyyi ji feeñu na ko ndeysaan gis nga ni ko nag sa borom tànn na la xamal na la firi gént gis nga jot na ci gars yi gént nañ ba pare xamal nañ ko noonu war ngaa mën a firi ay gént nag léegi gars yi nag ñi la ñëw gis ngeen commencé nag bëgg a gaaral seen i gént waaye gis ngeen ba tey mbokk yi Yusuf mi nga taxaw xeet wi waaye tamit mi nga taxaw ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi ah mbokk yi jaar-jaar bii neex na loolu ndeysaan xalqa bii daal li ci feeñ bari na lool ci mbiru yéeme ak ci jàngat لقد رأينا أنا وبناروس حلمين عجيبين dañoo gis ñaari gént yu yéeme maag هل Binarus يمكنك تفسيرهما؟ ndax mën nga ñu koo firil لماذا حلمتما؟ lan moo tax ngeen gént صفا لي لأرى wax leen ma li ngeen gis رأيت دالية damaa gént عليها 3 عناقيد من benn العنب benn car boo xam ne dafa suufe في كأس muy الملك وسقيته إياه ma koy witt di ci nandal كان buur bi وجه الملك مخيفا waaye jamono jooju nag kanam buur bi dafa xaw a tiit moom dafa mel ni ku tiit daal buur bi waaye man li ma gis mooy nee na ko man li ma gis ak li nga gis bokkul de حسنا وماذا رأيت أنت؟ yow loo gis yow أنا رأيت في النوم damaa gis كأن سلة فيها الخبز والطعام benn peñ boo xam ne dafa am mburu ak lekk والطير تحط ma yenu ko عليه وتنهش منه ثم تصعد أجل ثم ba ma ko yenoo noonu picc yi di ko lekk li ci biir li ci kaw ah gént googu de Yusuf tiit na ci allahu akbar cëy allahu akbar mbokk yi Yusuf ba tey mi ngay léemoo ko ñaan rek moo tax ñu bàyyi xel ci ñaanal mbokk ñaan dafa am إن solo أخبرتكما بتأويل bu ma leen رؤياكما xamalee gént gi فهل ستقبلني به؟ ndax di ngeen ko nangu حتى وإن ساءكما؟ ah ndax bu donte bu dee lu ñaaw la sax est-ce que di ngeen لا d'accord يمكن هذا ne loolu mënta nekk لا يمكن أن نقبل كل ما تقوله ni ko li nga wax yëpp mënuñu ko nangu nag واضح أنكما لازلتما مذبذبين في صحة wóor na ma ni yéen a ngi sikki sàkk ci seen i mbir ولا عتب عليكما waaye nag du ma leen yedd samay mbir yéen a ngi sikki sàkk waaye du ma leen ومن yedd أجل أن تثقا أني عالم بتعبير waaye pour ngeen wóolu ni xam naa gént man وتستيقنا أن ما أقوله mu حاصل wóor leen li ma wax lu am سأقدم la لكما أولا danaa leen jox benn mbir علامة تكون دليلا benn mandarga buy wane ni ثم بعد ذلك mën naa firi gént أخبركما بتأويل su ko رؤياكما. defee nag ma doog leen a firil gént gi nag allahu akbar mandarga laa leen di njëkk a jox أي preuve علامة مثلا ban mandarga la مثلا comme أتريدان أن أخبركما بنوع الطعام ndax dina ba ngeen ma wax leen lekk gi ñu war a añe après أخبرني يوزارسيف Yuzarsif wax ma kële moom ma ngay laal rek ضالع بالسحر والشعوذة yaa ngi seen njabar gi ba tey اكتسبت علم التأويل عن طريق السحر nee na ko والشعوذة loolu sore jotewul dara ak njibar وأنا مسدد ومؤيد من السماء dañ maa dimbali ndimbalu jóge ci asamaan بإلهامات dañ الربانية maa xamal ilham yoo xam ne ci yàlla la jógee mooy xam-xam bu jóge العلوم ci التي ألهمني إياها loolu xam-xam boo xam ne sama borom moo ma ko xamal لا أظنك تقصد بالخالق والبارئ yaakaaruma ne yaa ngi ci jublu ki bind ak ki sos وهل muy يملك amul حجر بلا حياة علم amul التأويل xeer la والرؤيا وعلم ما dundul يكون deful وما dara كائن. waaw du jëmm بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmani rahim إني Allah تركت ملة قوم bàyyi naa يؤمنون aw xeet بالله aw وهم بالآخرة xeet woo xam هم ni كافرون. dañoo weddi woon alaxira تريدون معرفة نوع الطعام؟ ndax ba ngeen ma wax leen ñam yi ñuy aña ca إن ñëwagul الطعام ñam bi ngeen di aña tey الذي ji سيقدم لكم اليوم هو bi ngeen xam danañ leen ko indil سمك tey مشوي وخبز حنطة ñam وبيضة طيرة. jën la yoo xam ne dañ koo fur wi dañ koo mis wi waaye tamit ak ay fur wi allahu akbar xoolal suba jot na xamaguñ añ ba ca aj ak jég lay jógee xamaguñ lu xew moom nee na leen añ bi jën la yoo xam ne yu ñu lakk la ak fur wi نحن في سجن ñun ci ولسنا kaso lañ في nekk مضافة ngay wax ni yow ngay mel ni ku nekk ci kii لا يأملون بطعام كهذا حتى في nee na ko أحلامهم nee na ko ñam boobu buñ ko géntoon sax mënuñu koo gëm حتى الأشراف إلا nee na ko xanaa xamoon ne ñam yi nga xam ni buur yi sax duñ ko lekk ah rawatina ñi nga xam ne ñoon ay prisonniers lañ ñamu neex woowu loolu mënta nekk mis wi buur yi sax duñ ko lekk kilifa yi sax amuñu ko lekk أحقا سيقدمون لنا الطعام ndax li nga wax dëgg la danañu indil ñam yi nga wax léegi gars yi mënuñu ko gëm de allahu akbar ñu xool mbokk yi لقد جاء الطعام ah seen ñam yi dikk na de préparé leen
allahu akbar nee na leen woon bala maa firi gént gi dinaa leen wax li ngeen di lekk mooy la yàlla waxoon ca kii ba qaala laa ya'tiikumaa ta'aamun turzaqaanihi illa naba'tukumaa bi ta'wiil nee na ko su ma la ko waxee doo ko gëm lan moo la xamal ni loom la ñuy lekk nee na ko ñam yi léegi mu ñëw ñoom mi ñëw léegi ngeen bëgg a wax ni ngeen bëgg a xam loolu mun ko ma ngoog nag gis nga de mbokk yi firiir baa ngoog Yuzarsif lim ñu waxoon am na allahu akbar bu leen yàkkam ku ci nekk dana jot cëram allahu akbar mbokk yi gis ngeen day niñ ko defaree nam ko waxee woon noonu la amee waa ñam bi lu tax muy ñëw ci kii bi ne Zulaykha moo wax nañu andi ñam bi fii cay allahu akbar mbokk yi gis ngeen Yusuf ba muy tàmbali pour firi gént gi ba pour mu firi ko dafa jàng benn aaya ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim inni taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir noonu la wax rek ndeysaan daal leen wax kii bi nee na Zulaykha mooy yable ñam bi de moo tax Yusuf yàlla suñu borom wax ni lam leen waxoon mooy qaala laa ya'tiikumaa ta'aamun turzaqaanihi illaa nabba'tukumaa bi ta'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa dhaalikumaa mimmaa 'allamanii rabbii innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billaahi wa hum bil aaxirati hum kaafiruun. nee na ko waaw ñam bi moom dañ ko andi pour prisonniers yëpp wala benn prisonnier rek mbokk aaya boobu ma jàng léegi mooy aaya bi ñuy gunge. la yàlla wax ni waxoon na leen ni bala ma leen a firil gént gi daal danaa leen wax ñam bi ñu leen di indil tey léegi nag fi mu nekk il faut léegi moom dootuñu am sikki sàkk li nga wax ni gëm nañ ko nan yow yaa ngi woon ak ñun fekk woo fañ doon defaree ñam bi lan nga xamee ni ñam bi moom la ñu war a aña tey lii sama borom moom xamal xam-xam bi mi ngi jógee ci ki bind yëpp muy yàlla du sama xam-xam bopp waaye ban yàlla ngay wax booba léegi ban xeet nga topp yow topp naa yoonu Ibrahim ak Ishaq waruñu mooy yoonu nga xam ñun buur ñoo bokkaale ak yàlla ci dara yàlla dong la ñuy jaamu du ñu jaamu ay xërëm du ñu jaamu dara ndax bokk nga ci doomu Ibrahim yow ci ay sëtam nga bokk ki doon woote ci jaamu yàlla ay buntu yu sori yu bari wuute ak ndax moo gën wala ndax benn bunt mu ni li ngeen di jaamu yëpp ay tur la yoo xam yéen a ko wutal ki waaye duñ ay yàlla ay junne ngi nii ay junni at romb na ñun ñuy jaamu xërëm yi ngay wax jaamu ay église nee na ko yooyu ngeen xamoon ni moom ngeen liggéey seen loxo muy statut yi mënuñoo jaamu dara yéen a ko yet kon xel ndax jaamu yooyu ngeen yet moom moo yell ñu jaamu leen wala yàlla la ñu war a jaamu. yàlla ju mel ni daal yàlla ñu war a topp la. waaye est-ce que lan moo ñu xamal yàlla mi ngi fi am nañ kàttan googu kooku moo ma yóbbal pour ma gindi leen. pour ma xamal leen li nga xam ne mooy xam-xam àdduna kumpa ba ñam waa ngi nii waxoon naa leen danaa leen wax nañ koy lekk kon da ngaa bëgg a wax ni wax nga dëgg benn yoon nga yaakaar ni kon suñu jàll ñëwul nee na ko xam-xam bi ci borom asamaan ak suuf la jógee muy kii xam lépp man nag dinaa leen wax loo xam musuma ko wax nit tey jii allahu akbar man nag dinaa leen wax lu ma musa wax kenn loolu mooy jazbul intibah Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaaqub sama maam Ibrahim Isxaaq Yaaqub ana ahadul mursaliin min qibali llaahi man kenn laa ko yàlla yónni ci ñooñu bàyyi ko ci ndaw lu bàyyi ko ci yàlla man yonent la kii ab yonent la lu muy wax nii. wa ad'uukum ila ittibaa'i millati jaddi Ibrahim maa ngi leen di woo ngeen topp yoonu Ibrahim jaamu yàlla mi di kenn maa ngi leen ciy woo dal leen gars yi ngi discuter. ñi xamuñu loolu ndax wax nga dëgg ni yow yonent nga nee na man kenn laa ci jokk ci yonent yi bokk ci yàlla moo ma yónni li ko jiitu woon yónni woon na Ibrahim Ishaq Yaqub ñoom ñëpp yónni woon na leen ñooñoo am na yeneen yonent yu ñëw sama ginnaaw man Yusuf ki mujj ci yonent yi nag ci sëtu Ibrahim ñu ngi koy tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar cey nee na ko yonent ci biir kaso loolu mënta nekk nee na ko kaso yàllaa ko moom ca man kenn laa ci jaamu yàlla yi waa ku nekk ci biir kaso beeg nekk ci biti ñooyam rek
doo leen wutale allahu akbar ولكن ماذا حل بتعبير رؤيانا؟ لم تغب waaw ñun suñ gént gi ne ko firi bokk nee na ko seen problème amul dana ko lijjanti danaa leen wax تأويل waaye nag رؤياكما مشروط li firi gi بالإيمان بما أدعو إليه dafa laaj nag bala maa firi gént ngeen gëm yàlla ki nga xam ni moo ma xamal li seen gént gi firi kooku il faut ngeen gëm ko ñun gëm nañ تدعو إليه gëm nañu li nga ñuy woo أنا لست أعارض ولكنني du ma لم أتعرف gaaral على li nga wax إلهك حتى الآن. waaye nag dañoo bëgg a xam nag yàlla ji ngay wax الذي أنتم عاكفون yàlla ji nga xam ni moom ngeen wéeru woon تعلمون أن ما تعبدون ليست ba xam ngeen ni loolu ngeen di jaamu ay xeer rek la ولا اختيار amul kàttan dundul deful dara هل تعلمون أنكم لا حجة لكم ndax xam ngeen ولا ni برهان في عبادتكم yéen amu leen benn lay ci loolu ngeen di def jaamu yi ngeen xërëm yi ngeen di jaamu amu leen ci lay yàlla ji nga xam moom laa leen di woo nag moo bind lépp moo bind mbindeef fi yëpp lu am moo ko amal لا شريك له moom lépp kenn waru koo bokkaaleeg dara mooy gindiwaate cey mbir mi leer na de mbokk yi léegi nag jaxër na parce que malaaka bi léegi nee na ko nag feeñalal waaraate bi amul làqatu abu biis binaa ruus lan mooy seen tontu dama leen wax bala maa firi seen gént gi moom faaw ngeen gëm yàlla jooju de إن أعظم دليل على أحقية معبودك هي القدرة التي رأيناها اليوم من نبيه. kattan gi ñu wan ci yow mooy wane ni sa yàlla ji am na doole li nga ñu wan man gëm naa léegi allahu akbar kon binaa ruus mu njëkk a gëm حسنا وأنت أبو بيس abu biis yow nag ماذا عنك؟ loo wax إن أردت الحقيقة soo bëggee li am daal عندما dëggantaan أفكر daal أنني أمضيت عمري كله su ma xalaatee daal عاكفا على عبادة مخلوق لا إرادة له ma xalaat ni wéeru ci loolu xam ne mënul dara لا شك عندي أن إلهك هو أفضل من آلهتنا. sikki sàkk ni sa yàlla jégën suñu yàlla yi ba tey waxul leer de أنا مثل بناروس. man kon ma def naa mbir naa rus أنا أؤمن بإلهك. man gëm naa sa yàlla ji إن كان إلهك غائبا عن أبصارنا bu dee sa yàlla ji néew fi moom لكنه يبقى أفضل حالا من waaye آلهتنا التي لا ترانا dafay même bu sa yàlla ji bu fi nekkul moo gën yàlla yi fi nekk لأمرنا. waaw cey suñu mbir suñu yàlla yi duñ xool suñu mbir خيرا من آمون bu dee gis الكبير naa lu وسائر gën الآلهة Aamun كنت ak yeneen yàlla yi لأتردد في أمري du حتما ma sikk sàkka ni ولو كان dama koy gëm إلهك donte sa yàlla sax يملك من العطف بمقدار ما لديك dafa am فسوف yërmande ju jóge ca أحبه kaw بقدر ما أحبك waaw danaa ko bëgg comme ni ma la bëggee ndaxte yow gis naa yërmande ci yow allahu akbar loolu mooy sifa at tawxid tawxidul asma wa sifaat gëm yàlla ci ay melokaanam ak ay ma ngo nee na man de gëm naa ki nga xam ni mooy yónni yonent bi man tamit gëm naa weddi naa xërëm yi waaw li nga xam ne maa ko bindi defar ko man weddi naa ko dinaa jaamu yàlla ji di kenn engagement yaa ngoog man gëmatuma yàlla yi misra yi coolo bari na de allahu akbar kon gis nga ko léegi am na ñu dugg léegi nag xam na ni kon yan bi gën naa diis si moom léegi nag li ma wax na ngeen ko wax baamu leen baat yi may wax mbokk yi yan bi gën naa diis fi mu nekk xam nga ñu bëri gëm nañ waaye yan bi day gën a diis si moom wax leen li may wax maa ngi tàmbale yi yàlla Ibrahim ak Ishaq ak Yaqub نحن نعلن براءتنا وتوبتنا ñi ngi feeñal ni dañ nem ci من عبادة تماثيل الحجارة ci jaamu yi ñu doon jaamu église yi noonu والآلهة المصطنعة ak jaamu yàlla yi nga xam dañ leen a liggéey ci loxo gëm nañu yàlla الواحد الأحد yàlla mi di kenn te kenn cay dugal na leen léegi nag kon gëm nañu yàlla dugg nañ ci tawxid silku tawxid dugg nañ ca millat Ibrahim hanifa wa ma kaana min al mushrikin xanaa sëñ bi doo def dara ki demin lan lay def كان يدعو السجناء إلى دين التوحيد woone leen ci diinay wéetal yàlla بدين أجدادنا ca loolu day wuuteeg diinay mag ñi dalalal sa xel Yuzarsif daal dal gi ci la amee ci kaso bi kon yooyu jërul amul solo léegi nag bu fekkee ñoom génn nañ ci loolu luy sa mbir جناب يوزرسيف kilifa gi Yuzarsif آمنا بما دعوتنا إليه gëm nañu li nga ñu woor li nga ñu woo عليك léegi nag بتأويل رؤيانا léegi nag war ngaa firi gént gi nag عليكما أولا أن تعدان بأن تتقبلا تأويل رؤيكما
da ngeen may nangul ni da ngeen gëm li ma wax أنا أقبل. donte نحن du seen لسنا intérêt ثابتين على عهدنا. ñun kay dëgg nañ ci loolu xam nañ ko أنت gëm nañ ko بيلاروس yow binaaru sa gént mooy رؤيته أنك بعد 3 li sa أيام firi gént ستعود mooy لمسيرتك الأولى aw fan ginnaaw fan yi di nga dellu ca fa nga nekkoon di nga jëlaat sa place di nandalaat buur bi la nga xam ni mooy kiyam xéewalam waaye Abu Bis yow nag moom waaye ginnaaw ay fan yow tamit danañ la takk ca kaw benn bant danañ la takk bu ko defee picc di lekk sa bopp bi loolu la si fee gént gi fii allahu akbar mbokk yi ñaar ñaangoog de allahu akbar nee na woon leen da ngeen ko gëm ci sart bala ma koy firi mooy ngeen gëm ko donte sax am na ci boo xam du leen neex tiit na de لا هذا ليس صحيحا. déedéet loolu wérul أنا léegi wérul أرى مناما كذبت عليك. كذبت. waa léegi dama doon fen géntuma dama doon fen لم أرى géntuma عندما علمت géntuma أن dara بيلاروس قد رأى حلما قلت في نفسي Binaaruus moo gént لقد كذبت waaye dama doon kii rek waxuma woon dëgg dama doon kii rek ay ndeysaan daa tiit yaa ngay toj تم خداعك ndeysaan يا يوزرسيف nee na Yuusuf sa war yaa ngoog nag نبوتك da ngay fen waxoo dëgg waa ji géntul dara ba pare nga naan da ngay firi gént kon yow firi gi nga firi amul waxoon naa la waxoo dëgg allahu akbar kii kay ki xam nga ni xol bi feebar na allahu akbar wax ak moom jot na nag لو أنها تصدق مقالتك aka neexoon nga gëm li ma wax waaye bi ba dem na li ma leen wax am na وإني أرى ذلك واقعا لا محالة gis naa ni am na sikk sàkk amu ci li ma wax am na waaw cay mbokk yi Abu Bis jommi na de ndaxte xam na ni Yuusuf li mu wax dëgg la nee na ko yow li nga gént daal mooy dañ lay wékk كنت حتى هذه ca kaw اللحظة bant أظن كما ظننت أنت يعني أن كو- تعبير رؤياي ينطوي على الشر لقد كنت يائسا nee na ko yow da nga découragé fi mu nekk xamoon nga كنت ni متفائلا جدا فماذا يا ترى dama doon سيكون def أفضل loolu من rek إطعام الطيور waa ndekete man leel picc yi sax a gën a yomb ci man أرى أن يوزرسيف محق في قوله damaa gis ni Yuusuf wax na dëgg de كهنة معبد آمون خانوا ثقتي lu wér la خذلوني ولم ينصروني ndaxte dañ maa tëjoon bàyyi ma ginnaaw moom من حوطب ولا مفر لي من العقاب dama doon bëgg a rey Ameen Xawtib ca sottiwul لابد من أن أعاقب kon fan man il faut ñu mbugal ma parce que sama plan yi الموت الموت damay dee man عقاب بديهي dee day mbugal mu metti la بيلاروس الكهنة Binaaruus الكهنة لن يقوموا بمساعدتي xam nga ni gars yi labbe yi dimbaluwuñ ma إن كان تعبير يوزرسيف صحيحا bu dee Yuusuf li mu wax dëgg la métti yàqare ñëw na mbokk yi wax na dëgg nee na li tax ma xam ni Yuusuf li mu wax dëgg la ndaxte man maa doon bëgg a rey buur bi comme que rey gi échoué na kon man buñ ma àttee rek dañ may rey waaye nag reyin wañ ko war a rey moo metti ndeysaan mooy dañ koy wékk nee na dañ leen wékk ci kaw benn bant boo xam ni picc yi ñooy lekk sa bopp bi loolu mooy mburu ma nga yenn woon picc yi di ko lekk mooy picc yi ñooy lekk sa bopp bi ca lañ lay takk ca kaw cay ndeysaan waaye gars yi gis nga ñu ngi noonu di delluwaat travaux forcés fas yéene liggéey yi mbokk yi kaso bi fi mu nekk na nag yeneen bagage wàcc na fi waaye Yuusuf yan bi gën naa diis ndaxte comme nee nañ ko jottalil daawa bi comme li ñu waxoon yonent yàlla Muhammad fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil jaahiliin léegi nag jot na fi mu nekk nii jottalil liggéey bi jottalil daawa bi jottalil waarate bi ca nga dëddu ñi nga xam ne dañoo réer xamuñu la xamuñu dëggantaan fi nga toll yonent bi nag ba mu waxee loolu nag mu ne nag kan moo may dimbali pour ma jottali daawa bi ma garantir ko aljanna allahu akbar Abdullah ibn Mas'ud daal di jéngu daal ni man dinaa ko yuuxu ca kaw lan lay wax mu ne ko demal ca Kaaba nga jàng saar woowu ñuy wax suuratu Rahmaan nee na ak Baryamun préparé nañ nag war a jaamaarloo gaa yooyu nag ndax teg enquête yi leer nañ léegi nag ñu gaawee ko nag moo gën fi mu nekk ñuy yéex damay proposé mooy li ma leen di ñu jël alexmaaw ak labbe yi jàppaarloo ñoom kanam ñu jàkkaarloo ñoom abu piis ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo non non ba loolu est-ce que Abu Piis du weddi bu ñu leen boole ñooñu
ndax est-ce que yaakaar nga ñu leen wedd duñu weddi bu dee la ñu wax moo am danaa xam ne may jëflante ñoom danaa leen jële fa ñu nekk lépp intérêt bu ñu amoon danaa ko nangu danaa leen bugal mbugal bi gën a métti waaw danaa leen bugal mbugal moo xam duñ ko fàtte nee na ko li ma bëgg daal ñu nekk ci pale bi Alex Maahu ak ñi koy dimbali ñoom ñëpp te ñu nekk ci église bi ñu woo leen ñu woo kii mu ni ma nga xam ne moom lañ jàpp Binaaruus ak Apupis ñoom ñëpp ñu dugg si nag ci diggante boobu nag ñu jaamaarloo ñu est-ce que dinañ nangu woote boo leen woowee bu dee atte bi moom li mu tëral mooy woo kenn pour jéem ko invité loolu duñ tànn dañuy ñëw ndaxte lu ñu nekk ay kilifa tamit kii mooy buur nee na ko nag léegi da ngay def benn tribunal nga jéem leen a woo waxtu heure boo xam ni baax na dégg nañ ca topp sa ndigal kon danañ leen defal benn woote boo xam ni audience bu mag a mag lay doon boo xam ni dañ leen di war a atte nag parce que léegi comme que am nañ tous les preuves nécessaires yi nga xam ni lay yi nga xam ni mënu woon a ñàkk pour ñu mën a léegi def atte bi yëpp daje na. Binaaruus mi day Apupis moom kenn gënu kaa jommi ndeysaan léegi li fi des rek mooy comme que yàlla dogal na dugg na ci diine gëm na léegi li ci des rek mooy léegi ñu seet nuñ ko defalee sabaat mu am ak dal am ak sax xam na ni comme que day dem moom faaw rek mu seet nag léegi dafa laaj beneen préparation bu ñu ko préparé pour nag mu tàggatoog àdduna waaye Yusuf ndeysaan mbokk yi am na njàqare de ndaxte wax naa leen responsabilité bi yàlla nee na ko wooteel ñëpp yi gëm waaye feeg nit ñaa ngi lay gën a topp di la gëm ngay am kenn par kenn gu gëm yàlla sa yan di gën a diis waaye tamit ngay gën a diis sa diggante ak sa borom ndax kenn du wàcc yoon ndaxte ci sàmm googu léegi ci nga nekk sàmmeel gu la yàlla dénk waaye ndax kenn du rëcc moo tax ki nga xam ne kilifa la jiite ay nit surtout jëm ci wàllu diine yan ba lu muy gën a nit ñi lu muy gën a bari rek waaye toujours xelam di gën a diis ndaxte yonent bi nee na imaam dañ koy laaj ku jiite na nañ ko laaj ñi mu jiite Apupis du nekk ci yow de mbiru aada la ñëpp day xew ci ñëpp ñëpp danañu jaamaarloog dee mu gaaw wala mu yeex tey yaa aye waaye ëllëg keneen dana aye nit ku bu dundoon junni at faw rek mu dee yonent yëpp ak nit yàlla yi ñoom ñëpp dañoo dee bi ñu dee tamit yar yu ci bëri am nañoo mbégte ni ma la waxee la ni la dee moom lu am la dama lay jox beneen mbégte ginnaaw léegi allahu akbar sa ngëm gi ngay gëm balaa ngay dee loolu mooy nekk sa texe ci àdduna ak àllaxira allahu akbar cey di nga jóge ci àdduna di nga dem ci sa wetu sa borom ngir fekk fa ay xéewal noppalu ci coonay àdduna Yuusuf nan lañ may rey aj ma yóbbu ca duñ ma suuli nga ni dañ may dekkal ci wetu yàlla loolu kay bu amee man dootuma noppalu man kay damay jeex tàkk bañ mun nee na ko noflaay nekkul ñu suul la ci armeel yi waaye li nga xam ni moom la ak kéefar di gis loolu mooy baa xam nga ni mulk maanaam nguur ak la ci aju lépp ci loxo yàlla nekk man maa ngi lay béggal ni di nga dugg aljana joo xam ni fa ngay sax dàkk allahu akbar nga dajeeg sa borom bi nga xam ne mooy kenn ci ki kenn nee na ko man awma sikki sàkk ci yow awma leen lu may tiit ci yow Binaaruus bàyyi loolu xel kaay du tax la mu ni ci yow mii laa tiit yow Binaaruus waaye tiituma ci kii nee na ko dafa am benn danger boo yëg mu ko waaw yow sa ruux gi moo nekk ci danger yow yaa ngi bëgg waaye yow ba mu yaa nekk ci danger su ma sañoon daal dinaa leen laabal ci ay bàkkaar allahu akbar cey waaye da ngay des ci àdduna nag yow Binaaruus def gi ngay des ci àdduna damay ragal nga mujj dellu ci ay bàkkaar di ko def bu ko defee nga dem ba booy génn àdduna nga dee ci loo xam ne yàlla gërëmu ko yow mii yaa nekk ci danger waaye Apupis mii moom dana dajeeg boromam léegi yàlla defal ko ay xéewal allahu akbar cey inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu ma ngoog de mu ni jëmbat sa ruux ci ngëm yàlla yombul li ëpp solo mooy njëmbat googu nga sàmm ko fonk ko allahu akbar mbokk yi Yusuf gis ngeen branchement mi ngi branché gars yi direct nag waaye soxna yi gis ngeen leen
nee na ko man daal maa ngi ci ay métit ak i naqar Zulaykha gis ngeen ko moo kalima ma nee na ko Yusuf ma nga ca mbégte waaye xol bi nga xam ne mi ngi mettaliku di onk rek sama xol bi man daal nan laa war a defaat est-ce que am na yoonu moo mën a jaar ba rek wàcceel sa baat jaam yaa ngi lay dégg nit ñaa ngi lay dégg di waaye yaa ngi wax loo yëgul di daa ba yuuf ndeysaan nu ko yàlla yërëm man daal gis naa ni benn yoon bi fi nekk mooy ñu mbugal ko rek ak duma ko rek loolu day laa gis waaye nag il faut nga muñ nag Yuusuf maa ko yar xam naa bu baax ni ma ko xamee keneen xamu ko nit mënu ko yóbbu ci lu mu gëmul xam naa ko bu baax waaye léegi nañ ko jéem a tiital rek pour yóbbu ko ci topp nee na ko yooyu jariñu li nga ñuy déggal lépp li ma lay déggal daal pour nga teg yoon jéem a la jël yooyu léegi nañ fa dem tey kon nañ dem tey jàkkaarloog Yusuf allahu akbar ña ngay bëgg a dellu kaso ndeysaan mbokk yi gars yi kenn gënu leen a lot nañ lool sonn nañ lool ñu ngi ci ay xalaat nan la ñuy def nag ndeysaan ba Yusuf. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.